asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek ba léegi gën nga si chaîne bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën a recevoir suñu ay yeneen i vidéo ba tey rek dañuy ñëwaat andiwaat leen deux astuces rek yu am solo yu am importance trop deux astuces yooyu mooy lan parfois da nga yor sa téléphone bi nii application yi jaxasoo nii quoi waaye yaa ngi gis ni parfois sa téléphone da nga koy yor application yi jaxasoo ay yenn application yoo xamante ne si ne amulul la importance yooyu nag ngay def pour kase ko nga nëbb ko bu xamante ne si ne application importance rek lay defar nii ba sa téléphone bi nekk menu bu nice nii quoi loolu moo nekk suñ première astuce suñ deuxième astuce nag ngay def ba ku lay woo rek fotoam di feeñ nii en plein écran nii di feeñ loolu tamit moo nekk deuxième astuce bi pour loolu dañuy dem suñu première astuce bi ñu wala nag ngay régler sa application yi parfois day jaxasoo loolu pour nga régler ko c'est très facile da ngay ñëw réglage su ñëwee réglage fan lay ñëw nga ñëw temps d'écran su ñëwee temps d'écran nga ñëw fii continuer et confidentialité cliquer boo cliquer nga ñëw fii nga activer les restrictions boo ko activer nga ñëwaat fii tamit en plus restriction de continue cliquer foofu boo cliquer foofu nga ñëw fii si application bi nga indiqué bii si kaw quoi boo xoolee fii si suuf la nekk autoriser toute l'application maanaam application yi xamante ne si ne amul la njëriñ yooyu yëpp da koy affiché si menu bi te yooyu tamit day jaxase sa application yi léegi da nga koy indi fii si carte bi nii bi si kaw léegi ñu bàyyi ko suñu génn gis nga boo xoolee day daati defar application yi yëpp bu nekk application yëpp daf koy modifier bu defar ko yomul njariñ yëpp si téléphone bi daf koy kase quoi daf koy nëbbu benn côté mais yi xamante ne si ne moo la ëpp l'importance yëpp daf koy féete à côté quoi yaakaar naa loolu moo nekk suñu première astuce dañuy ñëw dem suñu deuxième astuce soo bëggee bu la kenn di woo appel mu génnee photo bi mu nekk à plein écran loolu soo ko bëggee c'est très facile pour loolu dañuy ñëw ñu dem suñ galerie photo ñu génn nii boo ñëwee si photo nii par exemple ki nga bëgg a def par exemple ñun ñu jël suñu photo bii nii def ko suñ benn numéro nga daal ñëw cliquer fii danoo bëgg bu ñu woote rek photo boobu mooy feeñ après nga daal di avancer ni en descente ba gis ajouter un contact ñëw fii si contact bi nga cliquer boo cliquer fii nga xool ki nga ko bëgg a def turam par exemple ñu xool Omzo moo nekk nii ñu cliquer si bu si cliquer ñu ñëw fii ñu defar photo bi ñu recadrer ko ba mu normal ñu def choisir ñu def enregistrer daal di génn bu na enregistrer daal di génn fu lay ñëwaat réglage ñu génn fii def retour fii ñu mujj da nekk bu defee réglage bu ñëw si acquire bi nii fan lay ñëw téléphone ngay ñëw cherche téléphone ñu cliquer téléphone suñ cliquer téléphone fan ngay ñëw appel à reçu bi nga cliquer appel à reçu fii la lay indi bannière boo xoolee si kaw la nekk bannière mais da nga koy indi fii en plein écran bu ko defee rek automatiquement bu la kenn di woo rek day daati nekk automatiquement bu la kenn di woo rek day daati wane photo am quoi par exemple ñu seetaan si woote